mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. avec Dieng Saala TV bu leen fàtte laal ko si notification bi loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. Sampai
la
dañuy waxtaan tuuti wàññi rajo bi. dañuy waxtaan tuuti rek.
mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen yaa ngeen jëf. avec Dieng Saala TV bu leen fàtte laal ko notification bi loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.